su ngeen jàkkaarloo waatee ak jataay bii da ngeen xam ne daayira bu mag boobu di Xudaamul Xadim di soldaari Serigne Touba yi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Touba ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sàmm ndono li ci ni ko jàmbaar ji di waxe di Hamsatul Xadim mooy sàmm ak wattu mooy li nga xam ne mooy sunu warteef ci moom. moo tax ñu toog ci jataay bii ngir yëkkati ay kaddu yi nag ñu di ci jiital ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram ñaanal mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp ak njabootuk lislaam gépp ñu toog fii ci kanam Serigne Hamsatu feggoo ak Serigne Bassirou moom Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jëwriñi daayira Xudaamul Xadim ci ndigalu Serigne Hamsatu waaye feggoo ak Serigne Falilou Fall moom Serigne Aliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moom it muy jëwriñ di secrétaire bu Xudaamul Xadim ñu feggoo ak Serigne Modou Gueye moom Serigne Bassirou Gueye ñëpp gën a xam Serigne Bassirou Gueye Wurkuñ doonoon ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Bassirou daan liggéeyal yàlla ci toolub Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yu jëm ci wàllu social boo xam ne Xudaamul Xadim dana ko def jëme ko ci mboolem xeet wi jëme ko ci mboolem taalibe Serigne Touba yi ci ni nga xam ne ni la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha soññee ci xam-xam tey wax ne lépp lu jëm kanam lu nar a jëm kanam xam-xam moo koy fondationné te Serigne Touba waxoon na sama jihaad ji gën a mag ci xam-xam ak ragal yàlla laa koy teg looloo tax Xudaamul Xadim fas yéene jëf social mu jëm ci wàllu njàng mi loolu nag damay bàyyee Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ci ndigalu Serigne Hamsatu mu leeral ñu social boobu nan la ak naka lañ koy defee. rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Cheikhul Xadim ñoo ngi leen di nuyoo bu sell boobu tey jii nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Hamsatu Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad bi nga xamee ni ay jëfam ak ay yëngutoom ak i dalam lépp Cheikhul Xadim la ñu daje fi nag ci solos daaira bi bu mag bi nga xamee ni moo tudd Xudaamul Xadim di nekk soldaari Cheikhul Xadim yi daayira boobu nag kenn ku ne xam na ko ci ab taxawaayam di daayira boo xam ne li ko tax a jóg nag mooy sàmm ak wattu ak saytu li nga xamee ne mooy nolol sëriñ bi daayira boobu nag li ko composé dafa bari lool am na wàllu sécurité comme ni ngeen ko gisee waaye itam am na wàllu culture mooy saqaafa ak yeneen domaines yu bëree bari ci biir tey jii nag domaine bi ñu indi nag mooy domaine social bi ci ni ma ko waxee sëñ Hamza ci ak farloom ak taxawaayam ak njàmbaaram ci le ñu indil nag tey ab yóbbal ak sëriñ bu am solo boo xamee ni dafa jëm ci mboolem waa Kër Sëñ Tuubaa yëpp waaye jëm ci jànkati xam-xam yëpp muy ay bourse yoo xamee ni dañ ko baaxee jaare ko ci Xudaamul Xadim ngir mu war koo laa biire doomu aadama yi ci képp koo xamee ni bëgg na yeggale am njàngam bëgg na formation ak lépp loo xamee ni rek jëm na ci wàllu defar nit ki ba nga xamee ni même niveau bu mën a am moo xam BFEM la moo xam bac la moo xam itam lu gën a sori loolu moo xam +1 +2 wala bu mën a am rek incha allah am na ay formation yu takku yu bari ci ay école yu waree bari xam képp koo xam ne bëgg naa jàppale xale yi képp koo xam bëgg naa dimbali ñëpp ngir ñu mën a dem incha allah parce que am réew itam bala ma mën a dox mbaa ñu tabax ci xam-xam lañ koy tabaxee ci loo tax nag suñu am sa daal di jóg itam doxinu am solo woowu dikk andil ñu bourse yu am solo yii nag am na ay détails yu baree bari nag xaj na du xaj ci jotaay bi waaye dinaa jox Serigne Fallou Fall Mbawoor bu ko defee moom mu leeral jotaay yooyu képp koo xam itam bëgg na ci am ay renseignement incha allah dina xool écran bi am na ay numéro yu affiché bu contacter foofu incha allah ana ci am ay information yu leer nañ ndax Xudaam xam ngeen ni bañ ko soseeg léegi yaakaar naa ni yàgg naa ndax léegi mu xaw a jege fukki at bañ koy sosit nosoon na ci nag lu bëree bëri maanaam volet culturel social sécurité maanaam lépp rek loo xam ne yaakaar nañ ni Touba war na ko yittewoo
te ñu war koo mën a mënal suñu bopp amal ko suñu bopp loola fàggandiku waale nañ ko ci naka noonu nag kon ci la ñu sëriñ bi xamale ni ci ay yëngutu yu mu doon yëngutu am na ay écoles yoo xam ni maye nañ lu toll ci 200 bourses yoo xam ni ci wàllu gu bare bari la danañ leen ko limal yoo xam ni képp ku déglu rek gis ci loo xam ni yaakaar ni dana la ñor da nga mën a woote ci numéro yi nga xam ni moom mooy daw nii ci écran bi bu ko defee nga woote ca ñu mën laa jox information yi nga xam ni mooy gën a détaillé bu fekkee ne intéressé na la ñu bind la waaw comme nag ni ko sëñ bi waxee maanaam formation bi inscription rek ngay fay waaw inscription rek ngay fay waaye inscription bi tam montant bi mi ngi dépendre ci li nga tànn formation bi nga xam ne moom nga tànn formation bi mi ngi tàmbalee ci benn at ñaari at ba ci ñetti at lay am waaw bis njëkk mooy mi ngi tudd éco mode plus ñoom foofu dañ fa jàngale coupe couture stylisme modélisme design accessoire de mode choix de couleur plomberie ba ca topp mooy IG maanaam institut de gestion et d'informatique du transport et de la logistique boobu dañ fa jàngalee transport logistique transit douane marketing ak communication management de projet banque finance assurance maintenance et réseau informatique de gestion gestion de projet comptabilité commerce international gestion des ressources humaines bureautique vote Excel access internet dañ fa def it formation entrepreneuriat et gestion management des affaires génie informatique assistant de direction ak marketing bi ci topp di l'institut européen management school moom ñu ngi fay jàngale génie civil électrotechnique électromécanique réseau informatique sage-femme d'État infirmier d'État délégué médical assistant infirmier vendeur en pharmacie commerce international bi ci topp mooy Sénégal Business School and Consulting boobu danañ fa jàngale banque ak finance ak assurance comptabilité ak gestion de ressources humaines informatique de gestion management des affaires marketing et communication commerce international transit douane gestion touristique et hôtelière restauration accueil gestion immobilière bi ci topp mi ngi tudd haute école de management et d'informatique nekk moom itam yi ñu lim yëpp Dakar la ñu nekk waaw moom dañ fa jàngalee transport ak logistique gestion des ressources humaines comptabilité ak gestion banque finance assurance journalisme ak communication marketing ak communication assistant de direction commerce international hôtellerie restauration délégation médicale vendeur en pharmacie ak technique de caisse bi ci des mi ngi tudd G2C4 groupe consultance conseil formation hautes études institut supérieur de gestion et de commerce danañ fa jàngale gestion des organisations comptabilité ak gestion des ressources humaines management AGE marketing communication gestion de projet banque finance transit douane logistique bi ci topp mi ngi tudd COSEFOR collectif sénégalais pour la formation professionnelle danañ fa jàngale def infirmier d'État sage-femme d'État boobu niveau bac plus 3 la plus niveau bac la donc formation bi 3 ans lay durer bi ci topp mooy assistant infirmier d'État moom niveau BFM 2 ans technicien supérieur en analyse biologique maanaam technicien de laboratoire infirmier bloc opératoire moom boobu niveau BFM infirmier breveté moom itam aide-soignant infirmier urgentiste auxiliaire de puériculture ambulancier délégué médical vendeur en pharmacie gestion de pharmacie secrétariat bureautique assistance de direction
secrétariat médical, communication, marketing digital, journalisme, gestion, hôtellerie, restauration, tourisme et loisirs, banque, finance, assurance, informatique, design et développement web, infographie et montage vidéo, comptabilité de gestion des entreprises, génie civil, géomatique, commerce international, transport, logistique, management de la logistique globale, agro-business, management des sciences, juridique et relations internationales, métier du pétrole et du gaz, transit déclarant en douane, secrétariat bureautique, secrétariat médical, caissier comptable, comptabilité bureautique, maintenance informatique, secrétariat comptable informatique, infographie, montage vidéo, hôtellerie, restauration, bâtiment, électrotechnique, mécanique, auto. bi ci topp mi ngi tudd Unipro, univers professionnel, alternance, école, entreprise, commerce international, transport, logistique, marketing et stratégie, management des affaires, sciences de gestion, gestion des projets, monnaie, banque, finance, entrepreneuriat et gestion des PME, hygiène, qualité, sécurité et environnement, génie informatique, génie civil, gestion des ressources humaines. bi ci topp mi ngi tudd IFMC, Institut de formation en marketing et communication. Marketing, communication digitale, management, journalisme, infographie, et multimédia, commerce, gestion des entreprises, diplôme d'études professionnelles ci audiovisuel, art, 2D, 2D ak 3D, diplôme technique supérieur DTS ci audiovisuel, création graphique, licence ci audiovisuel, option photographie caméra, audiovisuel, option montage et post-production, audiovisuel, gestion de production, audiovisuel, option son et musique, design graphique, option communication et médias numériques, web design, Unipro, univers professionnel, alternance, école, entreprise. ñu fay jàngale commerce international, transport, logistique, marketing ak stratégie, management des affaires, sciences de gestion, gestion des projets, monnaie, banque, finance, entrepreneuriat et gestion de PME, hygiène, qualité, sécurité et environnement, génie informatique, génie civil, gestion des ressources humaines. IFMC, Institut de formation en marketing et communication, marketing, communication digitale, management, journalisme, infographie, multimédia, commerce, gestion des entreprises. Diplôme d'études yi nga xam ne moom la ñu fay mën a amee mooy diplôme d'études professionnelles DEP ñu ngi koy am ci audiovisuel waaw art 2D ak 3D. Diplôme bi nga xam ne mi ngi tudd diplôme technique supérieur DTS moom ñu ngi koy amee ci audiovisuel ak création graphique. Licence ñu ngi koy amee ci audiovisuel, option photographie caméra, option montage et post-production, option gestion de production, option son et musique, design graphique, option communication et médias numériques ak web design. Maanaam pour defar ay template pour ay site internet. Métier du journalisme maanaam journalisme, reportage d'image, journalisme radio, télévision ak web, journalisme presse écrite. Diplôme bi ci topp mooy diplôme technique supérieur DTS ci communication digitale, communication d'entreprise, communication pour le changement de comportement, hôtesse d'accueil, steward, secrétariat, bureautique, gestion de caisse. Kon yooyu nag moom mooy formation yi nga xam ni école yi ñu koy defee Dakar la nekk. Comme ni ñu leen ko waxoon sànq rek ci njalbeen gi maanaam kenn du ci fay dara, inscription ngay fay te inscription bi aussi danañ la ko yombalal du caagi ne da nga koy fay rek ci benn solution. Mën ngaa joxe moitié wala nga joxe quart wala noo ko mën di fay daal li ci am solo mooy balaa at mee mat na nga fexe ba inscription bi egg. waaw bu loolu jàllee am na ci yeneen formation yoo xam ni moom incha allah Touba la ñuy ñëw ñu koy def Touba la ñuy ñëw ci wàllu gu ne nag dañ def formation ci wàllu ñuy defar ay saabu, ci wàllu diw, wàllu céréale locale maanaam lépp loo xam ne daal jigéen ñi danañ ko soxlawoo
ngir mën ci kër yi wala itam sax ñu koy def di ci yëngatu ci wàllu activité commerciale bépp type de formation incha allah moom it danañ ko def. waaw dafa xaw a bari waaye lépp lu jëm ci daal transformation waaw wax naa ko léegi saabu diw conserve maanaam defar ay confiture wala conserver ay produits ba du yàqu wala lu mel ne meew mi ñu pasteuriser ko wala defar sànqal defar mboq defar lépp lu jëm ci loolu moom itam xam naa ku mu intéressé rek incha allah boo wootee nañ la ci gën a jox ay détails bu fekkee ne itam am nga ci foo xam ne bëgg yaakaar nga ni dana la intéressé moom it incha allah boo bëggee dañ la bind. waaw kon daal loolu mooy li nga xam ni moom la ñu bëggoon a jottali tey di leen gërëm bu baax di sant asalaamaaleykum wa rahmatulah.